sutura yalla nañu yalla may ndam lay walay ta lay jogé voyage rek ñeu enchaîner supporter yako yone yakamtiko 3 yakar da for 4 ah wow 5 yalla kobalé ten mom ten jégu kobalé mom 7 dem distance bé sori sax wow 9 aja sar 10 wallahi wi né ki ñu andé ké dem bugna liggé yalla rek 12 liggé am doolé ngir say non 14 yaakaaru rew nga dé boy acca rek 15 bu découragé nek ci fils ya fils sutura yalla ñu yalla may ndam lay walay ta lay jogé voyage rek ñeu enchaîner supporter yako yone yakamtiko 3 yaakar da for 4 ah wow 5 yalla kobalé ten mom ten jégu kobalé mom 7 dem distance bé sori sax wow 9 aja sar 10 wallahi wi né ki ñu andé ké dem bugna liggé yalla rek 12 liggé am doolé ngir say non 14 yaakaaru rew nga dé boy acca rek 15 bu découragé nek ci fils ya fils